képp ku ma dugg këram loolu la may wax duggi man li ma nakkat ci politique bi képp ku fëlu képp ku jël réew mi ñii lay def tëju du ñuy gëstu du ñuy faale loolu ndax moo leen nakkari président yaa ngi nii ñu ngi nii góor ñaa ngi nii kenn ku ne dina wax lu ko nakkari bés bu yàlla defee li nga soxla nga jël réew mi bu ñu fàtte benn yoon te defee naa doo ñu fàtte parce que bi nga jëlee danga maa jël tàppe ma délégué région de Louga te danga maa sas lu diis nga ma sas nga ma lu diis macha allah yàlla na yàlla moo ci maa ngi leen di ñaan nag sama càmmiñ ñi ak ñi ma ànd ak jigéen ñi ngeen jàppale ma ci moo ma sas région délégué région de Louga ñun ñoo jiite région de Louga mun naa wax du man kese de jigéen ñi ci ngeen bokk ndax ba ma jiitoo ci ngeen bokk bu ma xëyee da ngeen di xëy ba ma wàccee da ngeen di wàcc du man kese man maa moom région de Louga région de Louga ñëpp ñoo ci moom ñëpp ñoo ci yem léegi nag dama leen di ñaan 2024 ngeen gunge président Mouhamed Samb mu jël réew mi ñun tamit ñu gis suñu bopp suñu doom yaa ngi fii ñun ñëpp am nañu étudiant ñu ngi nii xale góor ñu gis ñun dem nañu entraînement ñëpp dañoo jàng boo dem université ñëwaat toog amuñu liggéey ñu ngi nii toog bu ñu xëyee rek ñu topp grand place yi amuñu liggéey amuñu ku ñu jàppale ñun daal ku ñu jàppale daal la ñu bëgg ku jàppale suñu doom yi jàppale suñu càmmiñ yi jàppale jigéen ñu yore mbootaay yi ñun daal loolu moo ñu ñor waaw ñun daal loolu moo ñu ñor di la sant di la gërëm am lu ñu gëm am noo xam ne nii moom la ñu bindoo bi mu ñëwee wax naa ko si dafa fàttali am na lu jafe parce que man ku ma mën a décrocher à cette heure-ci ma dina fekk ni chose jafe mais c'est comportement dignitéem la ak li nga xam ne ni moom la ko yàlla jox muy incarné la valeur. noonu te nit booy ànd da ngeen di ànd ci dëgg man loolu laa xam ñun ciment lañ ñun benn yoon la ñuy tooy ñun waa koñ bi yëpp nag ñun duñ dugal bopp jóge ci lan ñun xamuñu loolu ñun buñ kasee dugg rek dugg nañ te gis nga suñu koñ bi comme ni ko Fatou waxee rek suñu jigéen ñaa ngi nii amuñ fuñu jàpp ñii dañoo yenu jaay naa la ba tey ñii dañoo jaay cere ba sonn ku leen jàppal ci regroupement lañ bëgg ñu am fuñu jàpp ak ñu góor yaa ngi nii xam naa ne ba dem université amuñ fuñu jàpp suñu jula yaa ngi nii suñu jula yaa ngi nii dañoo taabataa ba dee wallaahi dañoo perte jaay toog amuñ yoruñ dara ñun suñu place yaa ngi nii amuñ sax machine yu ñëwee dañu xëy rek toog waaw dañoo bëgg ku ñu jàppale ba la yàlla joxee ndam ni nga gis suñu surtout ñun suñu waa koñ bi dafa lëndëm fii boo fi duggee fii yëpp a lëndëm waaw comme ni ko Fatou waxee rek ñun jigéen ñi dañoo sonn góor ñi dañoo sonn ba la yàlla joxee réew mi nga jàppale même boo jotu réew mi tamit yàlla mën na la jox beneen poste boo xamante ne da nga fa nekk yàlla jeexul quoi bu la ko joxul tey dana la ko jox beneen yoon fekkee yàlla jox na fekk moo gën si yow bu la ko joxul tamit nga xam ne loolu gënu si yow nga xaar beneen yoon en tout cas ñun comme ni mu la wax rek ñun ñu ngi sa gannaaw quoi yàlla na la yàlla jàppale yàlla jox la ndam bu la ko yàlla joxee nga bañ ñu fàtte si dégg nga lu wax bu baax sa gannaaw lañ toog bu la ko yàlla joxee bu ñu fàtte waaw ñun ciment lañ benn yoon la ñu tooy wasalaam tey nag dañu am mbégte lool ndax fu ñu jógee sori na mu ñëwaat tuuti rek xëy na pour ñu ma xamul man fii laa juddoo maa ngi juddoo quartier bu ñuy wax Bel Air ca Dakar maa ngi jàngee école primaire Berthe Maubert jóge fa dem école collège Abbé Arsène Fridol ñu koy wax ñu gën ko xamee ci Kléber bi ma jógee Kléber def naa Lamine Gueye lycée Lamine Gueye ma jógee lycée Lamine Gueye yàlla def ñu orienté ma faculté de médecine bu Cheikh Anta Diop waaye yàgguma fa trop ndax ambition yu ma amoon comme ñun suñu papi yi bu ñuy yar dañuy bëgg chaque fois ñoom lu ñu bëgg ñun ñu nekk ci waaye bi ma duggee faculté médecine gis naa ni bu foofu moo doon sama yoon mu mujj changé laajte ñu changé ma dem fu ñuy wax faculté des sciences économiques ndax man dama bëgg lépp luy économie ak commerce bi ma commencé université Cheikh Anta Diop ma gis ni jàng bi ma bëgg xëy na Europe la nekk yàlla def ba mu mën ci tukki def école yi ñuy wax haute étude commerciale
ci lépp luy science commerciale ak financière nekk ci Belgique bi ma jàngee foofu ba noppi commencé liggéey ci lu ñuy wax industrie ci wàllu finance bi ma paree foofu ci école yu ñu nekk dañ ñuy tàggat pour ñu dem uti xam-xam dañ ñuy tàggat pour ñuy tukki looloo waral bi ma paree Belgique ma dem Angleterre bi ma demee Angleterre tamit yàlla def ma continuer liggéey ci industrie yu gën a mag lu toll nii ci secteur d'aviation liggéey naa ci énergie liggéey naa ci pharmacie loolu yëpp def naa ci lu mat fukki at Angleterre bi ma paree Angleterre comme yàlla def ni ñun Belgique lañ ñu gën a xamee ci zone Europe bi la ñu gën a xamee ñu delluwaat ci dëkk bu ñuy wax Luxembourg toujours continuer di liggéey ci lépp loo xam ne management la ak leadership loolu moom mooy parcours professionnel. dañu ne ñun ndaw yi foog ñu dem jëli li nga xam ne ñun ñoo ko moom ndax dañ ko dénkaane boobu nag moo waral li ngeen fiy wax depuis boobu sànq ba tey maanaam nit ki boo ko dénkee yow li nga ko dénk mun na ca def lu ko neex mais la nga moom bu fekkee da nga ko dem jëli kenn du ci def lu la neex moo tax ñu ne il faut que mu am ay association de mouvement il faut que mu am ay leaders yoo xamante ne ni ñoom ñooy porter combat bi li tubaab yi di wax ñoom ñooy dem au charbon mooy maanaam ñoom ñooy nekk tamit ci naaj bi ñooñu ñoo war a dugg ci politique bi jaayante xeex pour jël li ñu moom parce que buñ ci jotee seen mbokk yi nañ ci jot mais boo jëlee ab politicien dëkk wala nga jël keneen koo xam ne leneen lay def nga ne ko teel ma lii nga jël sa xaalis ne ko Samba dénk naa la 12 millions dénkaane boobu wóorul donte Samba lu mu jub wóorul parce que alal seytaane xëy na ba nga koy dénk yàlla def na ci moom nattu ba buy laal xaalis bi du ko tey looloo waral fii corruption bi bëree fi lool yenn saa nit ñi duñ ko tey du dëgg du caageen ni sax xëy na dañoo dëng wala dañoo jub ndax jafe-jafe yi fii léeg-léeg moo metti waaye Samba bu fekkoon ni laaj nañ ko wala xool nañu mooy kan ndax tàmm na di téye xaalis di ko joxe tàmm na di sàmm kàddoom boo ko joxee 12 millions mu ngi dem ko dina la te xam ne 12 millions yooyu xëy na dina ko delloo loolu moo xew ci suñu réew politiciens yi nga xam ne dañuy ñëw di seet si nit ñi duñu xool bu baax a baax ñoom ñooy kan lan lañ liggéey ci seen at lan lañ jot a def ndax jar nañu dénk ndax jar nañu jox responsabilité yi nga xamante ne nii ndax responsabilité dafa diis fii Sénégal ak fu nekk ku nekk rek mën na jóg créer mouvement am ne man damay jiite man président la waaye li ñu sas ci responsabilité du ñëpp ko àttan ndax dafa diis léeg-léeg nag ñun dañuy nangu képp ku taxaw rek ñu ne kii de woote na créé na mouvement am créé na association donte créé na ko war nañ ko mën a topp pour wax rek nii jafe-jafe yi fi am yëpp léeg-léeg ci ñun la maanaam ci anam bi nga xam ne noonu la ñuy tànnee suñuy njiit noonu la ñuy toppee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite pour bañ a guddal ci parcours bi loolu la ñu jot a def ba ñu yegg si fii man nag maa ngi jiite mouvement bi depuis 2021 bi ma nekkee vice président laa ci commencé ba nekk ci muy président waaye yàlla dafa def ni man poste ak responsabilité yi ma ciy am yëpp du man maa koy tànn ñun ñi ñooy doylu liggéey bi ñu ne Mohamed yow de gis nañ ne war nga ñu mën a defal lii ma nangul leen lu nekk
toog xalaat ci bu baax a baax a baax ndax mbir boo ciy dugg foo nga xam ci li ngay dugg lal la yàlla def ñu ciy taafirlu di xool di ci waxtaan ba yàlla bu dara tëwul ñu dugg ci en 2016 bañ ci duggee en 2016 dañu ne dañuy def ndànk dañuy commencé ndànk ndax politique yemul ak lu ñuy wax liggéey yemul ak lu ñuy wax technocratie yoon la bu bokkul dara ak liggéey ñu jël ci suñu temps dugg ci mouvement yi pour jàng loolu def nañ ko lu mat juróomi at yàlla def ci ndombal tànk yi nga xamante ni am nañ ko ci man mii xëy na ni rugi def wala ñeneen ñi fi toog def naa ko dama commencé nekk coordinateur sama koñ parce que bi ma ñëwee intégré mouvement bi dañu xool sama jàng ñu ne ah ci jàngam de macha allah kawe na nañ ko jox ci place yu gën a kawe yi ma ne leen déedéet man dama ñëw pour jàng te kuy jàng ci suuf ngay commencé ma nekk coordinateur fi ma dëkkoon foofu maa ngi woon boobu Angleterre ñi may seetaan ñoom mun nañ xam ak seede man li may wax dëkk bi ma nekkoon ñu ngi koy wax Birmingham ma nekk coordinateur Birmingham ma jógee foofu nekk coordinateur de département bi ma paree coordinateur de département ñu jox ma nekk secrétaire général chargé des cadres à l'international lépp ci wàllu diaspora maanaam ñu yore njàng meek ñu yore projet yi man ma jiite leen luñ ma sasoon mooy sénégalais fu mu mënti nekk ci kër àddina ma wax ak moom laaj ko ci li muy liggéey laaj ko ci ndax am na projet pour réewam pour préparer campagne présidentielle yi waroon am 2019 ñu commencé liggéey ci programme bi ma liggéeyee foofu ki ma dénkoon liggéey bi ma jox ko lu ma téeméeri doomu aadama yoo xamante ni am nañ jàng yu kawe fépp ci Sénégal fépp ci àddina bi France Europe Afrique fépp ñoo xam ne mosuñoo def politique waaye lu ñu bëgg mooy Sénégal ndax man fi ma jaar ñoom foofu lañ jaar man damay wax ni xëy na politique lay def waaye tamit ambassadeur laa ci képp koo xam ne amoon nga yéene wala am nga xalaat bu rafet pour sa réew waaye engagement politique yombul c'est extrêmement difficile buñ ciy dugg sax xëy na xamuñu ko woon mais boo ci duggee ngay xam li ci nekk yëpp mais lu mu ko jaral nit boo duggee ci mbir rek foog nga dem ba mu jeex te am gëm-gëm bu ci nekk mooy jot nañu liggéey ba gis ni fii Sénégal tout est possible maanaam lépp mën na ne ci mouvement boobu ñu continuer ba yàlla def ma nekk ci la 3e personne morale mu nekk mouvement bu am doole ñu amoon ci lu mat plus de 25 coordination bu nekk am na plus de 200 personnes waaye doxalin bi amoon ci mouvement boobu dañu gis ni doxalin politique yi nga xam ne léeg-léeg dañ koy gis Sénégal rafetluwuñu ñu jël suñu responsabilité démissionné ci mouvement boobu yàlla def ki ma doon liggéeyal moom mu nekkoon ci vice-président ñu nekk ay morom bokk parcours mu nekk France man ma nekk Angleterre ñu décider créer suñu mouvement ñu ne comme ñun ay ndaw lañu te yàlla def na dugg nañ ci politique te xam nañ luy politique bëgg nañ suñu réew nañu gëm suñu bopp rek te xam ne ñun mën nañu indi dara Sénégal kenn xamul lan la waaye li nga xamante ne xam nañ ko mën nañ ko joxe suñu réew looloo indi ñu créer mouvement mi ngi tudd Grand Mouvement La Relève bu ñu nee Grand Mouvement La Relève moo bu ci nekk rek dafa am lu muy signifier
junj naa ko démb rek ñu ngi woon Saint-Louis jaar Guet Ndar fu ñuy wax Langue des Braves recevoir ci aussi groupe mbootaay yi nga xamante ni comme ñu fi nekk rek ñu fi teew présidente fédération Saint-Louis 3 bu jabootee association yu nekk ci biir Saint-Louis 3 yëpp moom moo ñu recevoir ak présidentu association yi fa nekk yëpp jàppale nguur bi jàppale opposition képp ku fa gañe ñoom ñoo